bi mu yéegee à la barre bokk na ci li mu njëkk wax mooy man mii la ñuy woowee kilifa diine mu ne waaye li ci garaaw mooy xaw ma ndax dama war a tuddee sama bopp victime wala boog dama war a tuddee sama bopp ka nga xam ne dafa coupable ñu ne que yow la ñu déglu mu ne man damaa judd rek juddu ñu ne ma kilifa diine nga ndax bàyyi ngeen xel baat bi ni mu grave nit ki juddu tey ñu ne que kilifa diine nga nit ki juddu tey xamagul dara ci diine ñu ne que ci diine ji kilifa nga si bàyyi ngeen ko xel ki juddu tey xamagul dara ci diine te diine du ay xalaat de ay texte la xamagul dara ci diine ñu ne que yowee kilifa diine nga yemu si mu ne man kilifa diine bi ma juddoo bay dox mu ne ñëpp tourné di ma xoolee sama bëtu maam te nag sama maam moom la man laa du ma moom du man kon ku ma bëgg xoolee ak moom est-ce que doo ma sonal kilifa diine gi ne yéen ñëpp da ngeen ma xool jombaloo ma ak mbonte lan moo tax ngeen jombaloo ma mbonte muy que ne man sama maam dafa baax mu ne te yéen bi ngeen ma koy jombaloo xamoo leen de yéen seen maam moo gën sama maam ndax yéen ñëpp seen maam yonent la Seydina Aadama mooy seen maam kon ni ma waree baax yéen a ma war a raw fuuf ci mbaax gi ndax seen maam yonent la ñoo ci bokk yam kilifa diine gi ne man bu ma ragalul woon yàlla dinaa sant ñu bëri ñu ne que lan moo tax nga wax loolu mu ne man maay ki nga xam ne képp ko am ab laaj ci diine si mën ngay ñëw di ma ko laaj te xamoo lan may laaj ndax am naa ci xam-xam wala amuma ci xam-xam kon man bu fekkee ragaluma yàlla bu fekkee damaa jomb wax xamuma est-ce que du ma sànq nit ñi mu ne beneen bi gën a garaaw mooy man mi nga xam ne mën ngeen di woowee kilifa diine ñëpp dañuy tourné di ma xool ne man la ñuy roy lu ma wax ñu yaakaar ne diine la lu ma def ñu yaakaar ne diine la te fekkante ne yow li yàlla defoon si ay yonentam defu ko si man kilifa diine bi entre guillemets ndax ab yonente dafa am lu waat ci moom waaye kooku ku ñu tàggat la war kaa yónnee mais man kilifa diine bi kenn tàggatuma ci loolu kon na ngeen xam ne ni ngeen amee sañ-sañ pour mooy yàlla noonu laa amee sañ-sañ bu ko raw ngir mooy yàlla kon bu fekkee lépp lu ma def gën diine la est-ce que doo leen juum moo tax ma posé question depuis le début est-ce que victime la wala il est coupable de li ñu koy charge